bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi tey mooy sunu juróom ñetteelu jotaay ci sunu téere bi di Nahju Qadaa'il Haaj li Cheikhil Xadimi radiyallahu anhu noo ngi war a tàmbalee ci fi nu yemoon démb insha allah te moo di waxaala xidman shaacirun wa innaka fala takun dahran mujilan tarfaka. démb dañ doon liñ jàngoon ci bayit yi mooy bayit yi tàmbale wala takun mukathira iltifaati min xayri xaajatin ila jihaadi mooy di nu tere geestu te fekk amoo benn yitte bu tax ngay geestu. kon ab jullit fu muy xool rek day fekk mu am fa yitte ndax loolu dana waral nga xool ba gis loo warta xool. nee na loolu màndargam dof la. alxuraan tere na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko kon nag na nga topp loola. mu ne dikk na ci xadis anna rajula kon loolu danañ ko jàng. waykat ba tamit waxoon na way woo xam ne wa innaka te loolu lépp day digle rek ngay sàmm sab gis bañ a boyal sab gis fu la neex xool. moom la wax ne yaani dana jublu ne annaka naka yow waajibun aji war la alayka ci yow an tamtasila nga topp maa la nga xam ne amaroka digal na la bihi ca loole rabbuka sa boroom min gaddil bashari ci damm ab gis. nee na bay dooy yàlla dala coon dénk rek ne dafa jaadu daa nekk lu yell ci yow nga topp li la yàlla sant muy xullil mu'minina ja ak wa xullil mu'minaat. war ngaa topp ndigalul sa borom ci damm sab gis bañ a xool lu la neex. li anna fil xadiis ngir naka nekk na ca xadiis ba ne anna rasulallahi naka yonantu bi yàlla ba salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alayhi ci ma wa sallama ta musal ko xaala wax na inna rajula kon xadis booba mu ngi noonu. lim da wax na is jaa fil xadisi anna rajula xadis baa ngi noonu. yonent bi nee na inna rajula naka waay la yanzuru dana xool an nazarata xool ba yangalu dana yàqoo bihaa ci xool boobee xalbuhu xolam ba kama yangalu naka lay yàqoo al adimu der ba fi dibaaxi ca sëbëñ ga laa yantafiu du jariñooti bihi ca xol boobee abadan fawu muy mukk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen xool lu ngeen war a xool dee leen sàmm seenum gis ndax nee na benn waaye rek dana xool benn xool boo xam ne xolam dana ca yàqu ba du ca mën a jariñoo ci mukk xool loo xam ne lu baaxul la xool lu xaraam xool awray jàmbur loola sa xol yàqoo ca. xol bu yàqu nag la ca tegu mooy ak texee di wal iyaasu billah mooy xol boo xam du mën a xalaatate yàlla du mën a jariñooti du mën a dellooti ci ginnaaw du mën a déggati waare. xol ba dana yàqu ñi nga xamee ne boo jëloon ab der nga di ko sëbëj muñ ko waxee mooy der bi boo demee ca ña koy liggéey léeg-léeg mbokki naar yi der bi boo ko indi day am karaw waaye am na fu ñu koy xooj boole ci lu mel ne nen nag wala xeetu produit yi nga xam ne ñoo xew buñ ko génnee karaw gi day dañ ba set wicc mel ne karaw mosu caa sax. kon buñ ko dugalee ca loola day dindi karaw gi bam set wicc noonu nag der bi ni mu amee woon karaw ñu dugal ko ci loolee produit boobu ñu diw ko ci karaw gi ruus ba set wicc ba mel ne mësta am karaw. boo xoolee yenn xeetu ndënd yi ñuy tëgg ak yu mel noonu da ngay gis day mel ni fi mu mësta am karaw fekk dañ koo dindi rek nañ ko dindee ba mu set ba mel ni mësu caa am. nee na sa xol bi leer gi ci nekkoon boo xoolee dara loo xam ne waroo kaa xool nee na noonu lay dindee leer gi ci nekk nga ne kon xol ba day far lëndëm far tilim doo ci mën a jariñooti mukk. kon daal nee na kon nañu wattandiku di xool ndax mën ngaa xool rek sa bët ne tegg ci dara loo xam ne sa xol ca lay yàqoo mboolem lu ca nekkoon ak leer day raxasu ba set wicc ni nga xamee ne der bi bu amee karaw buñ ko foofee rek sëbëj ko rek sibëj ko rek karaw ga ak lépp day dañ ba set wicc ba mel ne mosu caa nekk. soo defee kooka xol ba du ca mën a jariñooti mukk yàlla ci yàlla musal. waxaala wax na ashaa'iru aji way ja wa innaka mi ngi noonu la ma waxoon falaa takun dahran mujilan tarfaka wala bokk
la wax ne waxaala xidman saa'irun wa innaka fala takun dahran mujilan tarfaka wa innaka mi ngi noonu. nee na benn waykat nee na wa innaka naka yow in arsalta ndeem yebal nga nem boyal nga tarfaka sab gis raidan muy aji wër li qalbika ñeel sa xol yow man bis ataabatka sonal la almanadiru xoolukaay ya mooy fa nga doon xool ndax ra'ayta da nga gis am na ñu koy firi amaana nga gis allati loo xam ne laa kullahu déet léppam anta yow qaadirun ngay aji am kàttanam alayhi ci moom wala an baadihi du caaginu sax lennam te anta yow day sa du caaginu lennam anta yow saabirun ngay aji muñ ko. nee na benn waykat daa waxoon ne bu fekkee na ngaa bàyyi sa bët yi rek di ko boyal fu la neex di xool fu la neex di xool tax ndax te bët lépp lum xool ba day daal di dund lool da koy daal di yëg boo ko xool ba yëgee cëree daal di bëgg a jëfee loola daal di bëgg a jëfee loola. boo xoolee koo xam ne waroo kaa xool jigéen joo xam ne dëgganu la da nga koy yëg sa xol mu mel ne da nga ko bëgg wala mu mel ne bëgg ngaa bànnee ko ci moom su ko dee cëree nag mooy dem doxi loola moom di jëf di def ay pexe ba mën a am loola bàkkaar doo ko am. nee na kon boo bàyyee sa bët yii sànni ko rek boyal ko fu la neex xool nee na bis dana ñëw am loo xool loo xam ne dan la sonal mu la ndax mën ngaa xool ba gis loo xam ne bëgg nga caa joti te mënoo ko am tey doo ko mën a muñ kon loolu coono la. yaa ngi gis loo xam ne xool nga ba gis loo xam ne am nga bëgg-bëgg bi lool te mënoo caa joti moo xam kuy loo xool ci ab télé la koo xam ne ab tubaab la wala koo xam ne xam nga ne kii mënoo koo gis sax nga xool ko ba gis ci moom awra joo xam ne da nga ko bëgg seytaan dana jeqi ci yow bànneex bi rek ci yow nga bëgg kaa joti te doo ko mën a jot ndax kooka mënoo kaa gis ndax ci téléphone rek nga gis wala ci leneen nga gis wala sax mën naa muy nekk ci mbedd mi xool ba gis dara loo xam ne sa bànneex yëngatu nañu nga bëgg kaa jot te mënoo kaa jot te doo ko mën a muñ su ko defee loolu nag nga nekk mu di la sonal nga di ko xalaat te doo ca mën a jot. nee na kon gis loo xam ne mënoo caa jot te mënoo kaa muñ genn wàll nga sax mënoo kaa muñ loolu nag ab coono bu rëy la. waxaal wax na aaxaru keneen beneen waykat wayu siiw la sax mu ne laysa sujaacu déet jàmbaar ja allasi di ka nga xam ne yax mi dana aar fawaarisahu ay gawaram mooy ñam àndal di xare yow ma tiaani bisub dëbbante ba mooy bisub jamante ba ida mal xarbu ndeem xare ba tashtailu dana tàkk lakin na man waaye ka nga xam ne day rodba damm na torfan ab gis aw sana wala mu lem xadama ndëggu anil maasi walis ay mooy yàlla fa daaka kookee day alfaarisu mooy gawar ga albatalu ba di jàmbaar. nee na beneen waykat nee na ki nga xam ne dafa dem ci xare ba fexe ba déewut aar boppam waaye aar sax ñim àndal ba déewuñu fekk nit ñi ngi jamante xare baa ngi tàkk tàng jër waaye moom góorgóorlu na ba aar na boppam mi ngi rey te kenn mënu koo rey tey fexe na ba ñi mu àndal kuñ ci bëgg a rey mu aar na ba duñ la rey nee na kooku de nit ñi dañoo defe ne kooku mooy jàmbaar waaye ca dëgg-dëgg kooku du jàmbaar donte jàmbaar la ci liñ mën a déggee waaye nee na jàmbaar dëgg-dëgg mooy ku fexe ba say cër du def genn mooy yàlla ndax lu jafe la nit ki mën naa xeex gañe ñëpp te fi ne téye boppam dong du ko man kon la gën a jafe mooy téye say cër ba du ñu def bàkkaar nee na loolu moo jafe moo tax mu misaale ko ci ñaar mu ne koo xam ne fexe nga ba sa bët bii doo xool mukk lu xaraam sa tànk yii da nga koo lem walis lépp lu xaraam doo dox mukk di jëm fu xaraam naka noonu say yoxo noonu sa awara noonu sa biir noonu doo ci digal riba doo ci dugal dara nga sa juróom-ñaari cër yëpp nga sàmm ko nee na kooku daal dëgg-dëgg nag jàmbaar la kooku dëgg-dëgg bu ñuy wax jàmbaar daal kon kooku la. wala tukathir bul baril xaysu kunta foo mën a nekk allahwa fo wa doxka ak ree maa taxarrukin ànd ak yëngatu wallax wa ak i neen mooy jëf ju amul benn njariñ wali du tiraaba ak baj-baji mooy yëngatu juut-juuti wa tatawula ak yuqamtiku ila tatalluin jëm ci yër xalaa xafiin ci aji nëbbatu musjalan ak lu mën a doom fa innahu naka loolu badaa feeñ na alaamata toysi di màndargam tóoy yambar waxi fatal aqli ak gàtt am xel wala ak woyofum xel limal ñeel ka nga xam ne taawada baaxoo na ko muy tàmm na ko. nee na bokk na ci ñaawi teggin ba léegi koo xam ne fu mu toll day bari lu muy fox nee na bu ko def
bul def foo tool rek di bëri am fox bëri ree ju bëri da gis ñoo xam ne dañu mën a ree lool bëri ab yëngatu bëri ay caaxaan bëri ab juut doo toog mënoo toog benn place dal doo ko def. naka noonu bokk na ci ñaawi teggin mooy di jéem a yuqamtiku di jéem a xool ak gëstu loo xam ne kenn santu la ko rawatina bu nekkee loo xam ne dafa nëbbatu te borom bëggul ñu gis ko nag. kon bokk na ci ñaawi teggin loo xam ne sa yoon néew ci forom mu ñuy wax nga taxaw ba xam lu ñuy wax comme ni sénégalais yu bari dañ koy def bu dara xewee rek faaw danañ génn dem yërlu xool ba xam lu xew loolu bokk na ci ay ñaawi teggin lu sa yoon nekkul rek da nga ko war bàyyi. ñaari nit ñi gis ñuy wax danañ taxaw ba xam lu xew luñ dégg mu yëngatu danañ jéem a xool ñëpp ubbi seen bunt taxaw di xool ba xam luy xew kon loola lu sa yoon nekkul ci yu mel noonu dañ koy tere. nee na yooyu yëpp daal màndargam tooy la mooy oyof am xel nit koo xam ne daal demee ko amul pas-pas ko amul benn yitte lañ koy jàppe rawatina bu fekkee daa baaxoo loola mooy di bari lu mu koy def. wakkun kon na nga nekk ginnaaw tere na la loolu mu digal la ni nga war a def mu ne wakkun na nga nekk la dal majlisi fa jotaay ba saakinal jasad di aji dal aw yaram mooy pinge say cër ne tekk bañ a nekk di juuti wala zim na nga taqoog waaye wee tax mu def wala zimi wala zim na nga taqoog ab sumta noppi ga bi iraadin ànd akuk dëddu mooy wan ginnaaw tufat kon dees na la jariñ wasbir na nga muñ ala sabbi ca ŋàññi wa wala tujib bul wuyu ahadan kenn wakun na nga nekk kama xaala naka la waxee woon al adibu waykat ba wala xat wayam wa nga xam ne wala xat la tàmbalee isit tasaabu bu ngir na ko ŋàññante mooy saagante waxante lu ban mahat takaazu bi ànd ak fenlente ku nekk di wax sa morom waxoo dëgg min aqbahil xisaali mi ngi bokk ci gën gaa boni jikko kat tadaaru bi niki dóorante wa kasratu daxki bari abree tumiitu dana rey alxalba xol ba fa qallilan na kon na nga néewal a daxka reeja turdi kon da nga gërëmloo arab ba buur ba nee na kon boo toogee ci ab jotaay na nga dal sa yaram yépp nga dalal ko bañ a nekk di yëngatu juut boo toogee changé waat déedéet tayit na nga noppi wan ginnaaw lépp loo xam ne amul njariñ na nga muñit ci nit ñi nga xam ne dañ lay wax lu ñaaw di la wax lu jaarul sa jëmm ci na nga ko muñ ngir yàlla bul nekk di tontonto kenn nit moom bu la waxee dara ñaara mën a am lam la wax nekk du lu am mu wax la loo xam ne lu am la nekk man yow kat da ngaa siis nga gëstu soog sa bopp gis na loolu dëgg la nga jéem koo dindi kon dimbale na la ndax wax na la sa ayib joo xam ne mën nga koo faj wala mu ne la da ngaa siis fekk loola amoo ko nga sant yàlla ci ne lii mu wax de xëy na ñàkk maa xam tayit yàlla musal na ma ci xëy na moom daa bëgg sax ma mucc ci rek moo tax mu wax ma ko bëgg ma gën cee bàyyi xel rek. neen daal ni waykat ba nam waxe woon ci bayit woowu mu tàmm na wala xadd amuru ba mu jeex neen na nga def noona mooy ku lay jéem a sikkal nga bañ koo faale rek mel ne déggoo ko ndax nee na aleykum salaam ndax nee na ŋàññante mooy di waxante lu ñaaw ku nekk di wax sa morom lu ñaaw wala saagante wala di weddente kenn ku nekk ku wax sa morom weddi ko nee na loolu bokk na ci jikko ya gën a ñaaw waxantumaak nag bëri muy dóorante yooyu nga xam ne gone yi dañ koy fooye am na ñoo xam ne ñoom dañuy séq saagante loolu moom mooy tegoo fenn say waajur dañ koy def rawatina mbokk yi liggéey ci oto yi ñoo ko gën a tàmm dañuy saag nga wax ñu ne dañ koo séq kenn ku ne nangu ka ca def tudd waajur bu jigéen wax ca lu ñaaw wala waajur bu góor ñu ne dañ koo séq kooku moom dayob cànkute ak ñàkk teggin foo la mën a tàmbalee naka noonu di weddante ku wax nga ne ko waxoo dëgg nangam mu sañ la ko wax nga sañ ko wax neen loolu bokk na ci jikko yi gën a ñaaw ak bëri di dóorante ka dàqante ba tey moom it noonu la mel nee na del wattu ree ju bari ree ma mënta ñàkk del wattu ree ju bari ndax neen ree ju bari day dem ba rey sab xol bu dee mooy xol boo xam ne du mën a waarooti kon del néewal say ree ndax da nga mën a gërëmloo sa borom fal yadhaku xalilan wala yabku kathiran ree daa war a néew jooy moo war a bari ndax boo xalaatee li tax nga war a ree moom wërta bari waaye li tax nga war a jooy nag boo ko dee wàññi moom doo fi jóg mooy fooy mujj xamoo ca dara mi ngi ñëw te xamugoo ko nooy faatoo boo faatoo looy daj sa sukuraat nu muy demee dégg nga buñ la dugalee ci bàmmeel loo fay fekk boo yomal xayamee no kii ak fooy mujj àjjana wala sawara yàlla na yàlla tabal àjjana mosuñ sawara waaye yooyu yëpp boo ko xalaatee kon da ngay gis ne li nga war a jooy moo war a ëpp yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp